xerawlu leen nu sant soxna jaara ngir moonu may li tax nu sampi daara xerawlu leen nu sant soxna jaara ngir moonu may li tax nu sampi daara. xam nga tur bi nag ñaari wax am na ci wane ni soxna Mariama mooy turu mag moom waaye melokaanam ràññiku yàlla rek ñor ko moo tax ñu mu ni kii kat daa mel dafa dëkkandoo yàlla am na ñu wax loolu mooy wax ji gën a siiw ñu bari bind ko waaye teewul nag am na maamam joo xam ne jaara la tuddoon am na ñu wax ne soxna jaara moom lañ ko tuddee kon lu ci nekk mën na nekk waaye lu mën a xew moom jaaratullaa li muy tekki mooy ku wéetal yàlla ba mel ne daanaka bokkutoo ci nit ñi yàlla nga def dëkkandoo ndax dëkkale yàlla ci te suufiyank bu ñu koy wax mooy koo xam ne dem nga foo nekk yaa ngi bàyyi xel yàlla jàng nañ ci moom it ne gudd fan du at yu bari nit dana doon téeméer at jóge fi ñetti fan ñu fàtte ko ndax boobu fi dara soxna jaara liñ lay wax mooy fanweer ak ñett bañ nañ ko ba bu ñu koy nataal sax ak màggal la ñuy nataal waaw ak màggal la ñuy nataal te fanweer ak ñett la am waaw ndax jëfam ak dayoom jàpp nañ ne nit bu aggut foofu wërta man loolu mooy wane ne kon gudd fan doyaat mun na ko gudd fan la ndax kañ la fi jóge woon 1866 ba tey yàgg na de lii dolli ko ci aw yiw ci xéwal ci kawam jàpp naa ne ñi koy am par bis wala par wax bariwut waaw ndax waxtu wu ne ay nit a ngi jariñoo dem foofa di jariñu ci ay jariñam ndax lañ fa def lépp ci dëkk ba moo tax ginnaaw yàlla moo tax ñu def ko ay junni nit ay mbooloo ñoo ngi koy jariñu ba ci mala yi ñoo ngi koy jariñu te lépp nag ci téeréb ay jëfam lay sotti ko kon aw yiw kenn ëppale di su ko ëppale loolu la muy gudd fan jóge fi lu yàgg mel na yaa ngi fi nekk di jëf xerawlu leen nu sant soxna jaara ngir moonu may li tax nu sampi daara bu leen ma tàngam loo bu leen ma tàngal bu leen naxal ndoxum ki leen di tàngal